mbokk yi kii mooy Maral Falfa ñu gën ko xam ci Néma gàncax gi nag baykat yi xam nañ ko sàmmkat yi xam nañ ko ñii téye seen jur di leen xont tamit xam nañ ko loolu li ko waral mooy nag yi bëgg nañ ko xar yi bëgg nañ ko njëriñam bare na te rendement am kawe na loolu waral nag ñu indil leen sunu laser spray diamètre 20 bii nga xam ni mën na roose Maral Falfa noor ak nawet. laser spray diamètre 20 li ko wuutale ay moromam mooy bën-bën yi fii la gën a bare te ndox mi indi dafay taw boobu nag dina ko sànni ndox mi ci càmmooñam 1,50 m di sànni ci ndeyjooram 1,50 m ci ndox moomu débit bi maanaam li muy génnee ci ndox mi ngi toll ci 40 litres par mètre carré par heure soo ko méngalee goutte à goutte yi ngeen miinoon ci réew mi yooyee goutte à goutte ñi ngi toq maanaam ndox mi day toq bu ko defee li muy génnee ci ndox day toll ci gën nga ëpp 2 ba ñetti litres par mètre carré par heure yéen a ngi gis noonu kon gàncax gi dinañ ko mën a roose ci lu gaaw may ko ndox mu bare bu ko defee mu mën a am rendement bu kawe ndax boroom xam-xam mi xayma nañ ne gàncax la goo xam ni mën na continuer di dund at mi yépp lu mat benn at ba 2 at am na ñu koy romb loolu gàncax gi day samp rek ñuy tooyal bu ko defee su defee 40 jours rek ñu ci lañ koy commencé di dagg ndax gàncax gi dina kawe nag yi mën ko dundee xar yi mën ko dundee li ci des nag mooy di ko tooyal ngir mu continuer di dund. kii ku ci am lu mat surface bu mag di nga am loo dundalee sa jur ba di jël di ci jaay kon yéen ñi ngeen xam ni bëgg ngeen matériel bi mën ngeen ñëw ñu jaay leen sunu laser spray diamètre 20 mii nga xam ni am nañ ci rouleau 200 mètres ak rouleau 600 mètres ci njëg yu xéewale lool kon xarit bu ko tayal gaawal nga wooma ñu liggéey sawar naa loolu ngir dégganteeg yow ci sunu numéro téléphone yi ñuy bàyyi ci vidéo bi.